yii nii briques yéene moom laa bëgg a déplacer indi ko ci kanamu bâtiment bi ci pour kër gi maçon maa ngi ñëw briques yaa ngi wax briques yéene yéene ma seen ne nga bëggul liggéey rek bàyyi leen ko jor ma leen nga wax ngeen tu m'as fait de rire 15 000 yow yaa sopp maa mu waxaale fay ñett téeméer 15 000 may waxaal waaye yow xamoo xaalis nga taxaw leen gis nga man aw ma temps bu may perdre taxaw fii di wax ak yéen léegi fay ñett téeméer kan may waxaale si yéen ñaar man sa wàññi naa ko 10 000 baax na kan may waxaale man may waxaale man waaw ñaata 10 000 10 000 waaw 10 000 francs man suñ paree nga jox sama ñett téeméer de waaw mais garaaw bàyyi ba jàppale na de toute façon yéen sa ñett téeméer dinaa la ko jox si xol bi seetu guy waaw moo na sa xel dal waaw ngeen ngaa liggéey moo fët c'est sûr xëppi pare nañ waaw tey xaar ba sumeeku man lu ma sol baax na moo yow sa yërëm bàyyi nga kër ga mën nga kaa teg fii dama koy crise cross nii rek man moom man maa ngi fii xaar da nga étiré wu waaw wax nga dëgg na affaire yi moom boo siy kii nag foog ngay defar sa ndigg bi balaa ngaa liggéey da ngay xëcc sa yaram bi da ngay pare genre gars yu bizarre yi nii maa ko gën a gaaw dañ 1 2 3 koor bi metti na boy nañ jàpp benn man mënatuma de pare nañ man mënatuma de liggéey daanaka jeex na nga ñëwaat xoolaatal moo ñu def finition bi ñu waaw loolu rek laa soxla instant bii nii. jafe-jafe yaa ngi ne gaañ ba kenn talatul dara 21 ans ñëpp ne mes. ay waay ñun fu ñu jëm ak suñu gan gu bees jural nga ñuy fitna coono ak stress. am na ñoo xam ne sax bu doon ñoom la duñ leen jël sax liggéey. pare nañ si yóbbu ñu yëpp de. yóbbu ñu yëpp. non baax na. pourtant lu ñu liggéey bëri na de. waaw pourtant lu ñu liggéey bëri na. sama dënn rocceeku na sax. waa Fatou. naam nijaay. koor gi moom métti na de. ah waaye nijaay li des bëreetul léegi mu jeex. des de bëreetul. ah xam naa ne xale yi moom xam naa ne ma dem uti liggéey xaaral ma tëdd man ma dall fii rek. ah nijaay nag war ngaa changer boutique na ndax Abdou ceebam bi day bëri tànn trop. pardon. waaw karo yi moom mën na ñëw léegi karo yi. yow kay yow. yóbbu ñu karo. yaa nga sa koor gi yàlla du ko nangu. mais yéen. yàlla dana ay jaam na ngeen dimbali mais doo leen teg lu métti. góor gi. pare nañ. teg ko fii nañ gaawe. man maa ngi toog fi di leen observer depuis sànq ba léegi ngeen yóbbu seen 7 briques yéen ngeen naan ay pare. jox kii xaalis yi nañuy def. tegal xaalis bi fii na gaaw. continuer leen ko wa ilaa ma bañ leen a fay.
dañ leen nuus ba nga tëdd dafay say sa kaw de mooy yéen xanaa da ngeen a dof wala xamoo leen man maay kan yow yaa ñu xamul de yow jëlal position nañ def la xam ngeen ma la wax xam ngeen soxla ñu la xam yaay kan xamoo leen ma kay leer na kay affronter kaas baa ngi fi fayu ma de affronter xaalis non kii moo waxaale sax mun nga kaa jox ko kii ci xaalis ci xaalis ci xaalis moom nag kii yo ci xaalis wa yow man ñi ñàkkee jom nit ñi man musuma kaa gis mu juddoo ba tey ñii ñoo ñàkk jom la no waxam la yëbañ mu xoj ñu ko da ngeen ma yàpp wala lan la gis nga nijaay ñi maa leen gis jàppuñu ñëw guux ku toll ni yow ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna da nga dof wala lan la waxtu bi lañ seen mi ñëw ñu daw di ko dox te waxtu dafa gaaw waxtu dafa gaaw yéen a mën a fan ngeen doon naan nga naan ni ñun dañoo ñàkkee nañ fay di naan si koor gi nag dañoo yem na yow tamit nijaay tamit إسلامي